xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD lu leer ba am moom mooy que ne parti socialiste bii di PS bu continuer yoon bu mu daal di jël lu leer ba am moom mooy que ne ci tasar la daal di jëm. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci fan yi mujj yuñ daal di génn kii di Serigne Mbaye Thiam di kenn ci leaderu parti boobee di PS daa bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñoo lancé woon ak pétition ci biir parti boobee di PS ngir ñu daal di tekki nombal tànku kii di Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne depuis ba Tanor Dieng génnee àdduna moom moo ko daal di utu ci boppu parti boobee di PS. pétition boobee nag kii di Serigne Mbaye Thiam lancé woon amoon na succès ndax ci lu tolloog 46 leaders yu daal di bokk ci parti boobee signé woon nañ ci pétition boobee ngir daal di calmer tension yi nag. li ni mel moom moo sababoon kii di Aminata Mbengue Ndiaye convoqué woon akub réunion ngir ñu daal di waxtaan ba parti bii di PS daal di trouver akub solution jëmale ko ci crise bi nga xam ne moom la ñuy daal di traversé. si réunion boobee nag kii di Aminata Mbengue Ndiaye promettroon na waa parti bii di PS que ne buñ ko teewee dinañ fa daal di samp akub commission spéciale si bi nga xam ne foofu la ñuy waxtaanee ba d'accord jëmale ko ci bés bi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal akub congrès extraordinaire parti bi. waaye tamit ci commission extraordinaire boobee la ñu waroon a waxtaan ba daal di am ay entente jëmale ko ci ay réformes ñu waroon a daal di andi ci biir parti bii di PS. waaye nag démb di bés bi nga xam ne moom la kii di Aminata Mbengue Ndiaye joxoon rendez-vous kii di Serigne Mbaye Thiam kii di Aminata Mbengue Ndiaye ci wàllu boppam ñëwul woon daal di teewee réunion boobee nga xam ne moom ci wàllu boppam. moo ko oote woon li ni mel nag moom moo sabab kii di Serigne Mbaye Thiam ak ñim àndaloon dañoo meroon ba futu jëmale ko ci jëfuñu Aminata Mbengue Ndiaye boobee te li ni mel boo moytut dina gën a daal di attiser gën a yokk tension bi nga xam ne moom moo daal di am ci biir parti boobee di PS. ci fàttalilu rek waa parti bi di PS njëkkoon nañoo jaar ci voie juridique ngir daal di tekki nombal tànk kookee di Aminata Mbengue Ndiaye waaye li ni mel mujjut woon a daal di sotti. te li ni mel moom moo sabab actuellement ñuy jéem a daal di jaar ci voie politique ngir daal di dindi kookee di Aminata Mbengue Ndiaye ci seen boppu parti boobee di PS. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.